salaamaaleykum comme ni nga ko defee suñu vidéo bi passé rek defoon nañ installation bi wax leen avantage yi ci nekk ak li ñu mën a apporter avantage yi nag mooy fonctionnalité yi ñu bëgg a indil bu ko defee mooy gën a tax sa liggéey gën a mën a jàppandi. Donc defoon nañ profil dafa nañ ko configuration yi wax turu bi entreprise feeg yëpp emplacement bi yëpp boo ko doxee fër na ko li ci des mooy tey dañuy ñëw ci yenn message yi te message rek la ñuy ñëw bu ko defee suñu prochaine vidéo ñu ñëw ci réponse rapide mais te dañuy ñëw ci message yi message d'absence maanaam bu fekkee ne yow da nga connecté yaa ngi connecté ou mais peut-être yoroo sa portable nekk ci biir di wax waxtaan di whatsapp li muy jàpp ne mooy nekkoo fi mooy fekk nekkoo di utiliser whatsapp ci sa loxo noonu rek jàpp ne yow nekkoo fi mën na tekki ne jàppandi woo waaw noonu lay tekki daal. parce que duggoo ci biir application whatsapp fekk duggoo ci biir application whatsapp rek da ngaa absenté wu ci whatsapp loolu lay tekk bu ko defee bu la nit envoyé xëy na nga nekk ci la da ngay liggéey wala nga jàpp wala nga nekk ci benn application di am loo fay def bu ko defee au lieu que nit ki di la envoyé message toog lu yàgg du la gis di mer whatsapp da koy répondre à ça ci yow da koy répondre ci sa tur xamal ko nag dañoo jàpp mais bu ñu jàppane dina la tontu lu mel noonu nag message lay nekk rek léegi dañuy ñëw ci configuration bi ni nga koy defee. lu ci njëkk boo ñëwee da nga fekk mu fay comme sama gis maa ngi ni taal naa ko nga ñëw taal ko d'abord bu ko taalee pare message bi nga xam ne WhatsApp mënoo la envoyé nit ki bu la neexee da nga fekk mu bindale benn message pare boo xam ne dafa dëppoog loolu bu la neex nga bind ko mu gën a dëppoog sa entreprise wala sa business ni muy demee comme man ni ma ko defee merci pour votre patience yaamoussa-solution bu jàppande dina tontu ko defee moom day xam comme ñoom sax dañ naan les gérants de yaamoussa-solution ou bien le DG comme c'est que ñeneen ñi DG lañ fay def dañ la responsable de communication ma leen fii voilà rek mën naa def li ma njëkkoon def rek yaamoussa c'est juste pour vous montrer que mën ngeen a modifier message bi bind fi li dëppoo ak seen bëgg-bëgg wala seen ni ngeen ko bëggee donc merci pour votre attention. Yaamoussa, chef de l'entreprise, n'est pas disponible pour l'instant mais il vous répondra au plus vite possible bu ko defee boobu ne nga def ok léegi planning maanaam yan jamono lañ ko war di envoyer bu la neexee nga def tous les jours saa boo jàpp ni mu répondre bu la neexee aussi boo jàppee ne samedi dimanche doo bëri looy occupé wu mën ngaa ñëw personnaliser ko waaw horaire du jour nangam waaw fii samay li ko daree tey 24 heures man planning bu la neex nga personnaliser mooy jamono ji nga toll nii ban heure jot 11h05 kon da koy envoyer jusqu'à 11h05 jotaat waaw bu la neex nga def ko benn 24 heures nga jàpp ne yow 2 jours yi da ngay benn jour bi tey 24 heures bii da ngay occupé wu nga def ko bu la neex nga ne à dehors de les jours de l'ouverture mais day fekkoon fële defoo fa tous les jours mais fekk da nga def tous les jours donc heure d'ouverture bu warul occupé moom du bëri ndax bu ñu fàtte ne fii damaa ñëw abandonné ko ñu fàtte ne fii dañoo defoon heure d'ouverture yi defoon nañ ay heure d'ouverture modifié ndax mu gën a leer wax nañ fii heure d'ouverture yi seen ngi gis heure d'ouverture fixé woon nañ planning d'ouverture yi dañoo defoon tous les jours mais bu fekkoon dañoo jël maanaam heure indiqué ñi jël fii quelques jours par exemple ñu jël fii jours yi jël ay horaires fii ñu arrangé bu la neex nga modifier ko aussi nga modifier horaires yi après ajouté ko heure bi ngay tàmbali ak heure bi ngay arrêté heure bi ngay arrêté bu la neex aussi nga modifier ko
waaw chaque jour heure bi ngay tàmbali heure bi ngay donc ni mu koy defee nii maanaam fii dana 9h fii sax dama dugal ñaari horaire fii dana 14h lay tàmbali ba 18h maanaam horaire bi noonu la bu la neex nga dugalaat heure matin bi 9h ba 18h yaay xool horaire yi yaay xool na ko organiser donc jour yi nga xam ne organiser nga pare fekkee indiqué naa ko sens boobu nii léegi moom fii léegi enregistré naa ko nii xam nga fii wax naa heure yi may jàppandi léegi fii su ma ñëwee fii damay mën naa def bu ma neex ma nan mu wuuteeg heure bu fekkee heure yi ma jàppandiwul rek da koy jël ndax def naa fee heure yi nga xam ne moom laa jàppandi donc heure yi ma jàppandiwul kon day jàppandi man dama absenté wu heure yooyu kese la koy envoyé bu fekkee dama def tous les jours nag mu koy envoyé toujours kooku moom du tenir compte ci heure yi mais da koy xool ci maa ngi utiliser WhatsApp wala utiliser ma WhatsApp yaakaar naa boobu mooy tane parce que parfois mun nga nekk ci sax ci heure de liggéey sax nga occupé wu waaw ñan la ko war a envoyé ñëpp wala bu fekkee da nga am say client xam da nga leen di définir ba pare booy mel ni man am ñu jàng am ñu jàngul mën ngaa xool ñi nga xam ne da ngay faral di liggéey ñoom ci fànn googu lañ ko envoyé boo defee tout le monde ku la ko mënti contact képp ku mënti nekk rek dina ko envoyé jégul tout ce qui ne sera pas dans le carnet d'adresse ñi nekku ci carnet d'adresse ñi nga xam ne yoroo seen numéro dinañ ko envoyé wala ñëpp à l'exception nga wax ñi nga xam ne bëggoo wala nga préciser ñi nga xam ne bëggoo ñu envoyé leen ko li yëpp boo ko xasee def nag daanaka li ci des mooy nga ñëw enregistré sauvegarde mu jeex bi ci topp mooy message d'accueil moom it boo ñëwee da nga ko war a taal waaw boo ko taalee pare nga leen modifier message bi comme ni ñu defoon fee sànq bind ko ba mu dëppoog li nga bëgg moo xam da nga ko bind wolof waaw da nga woo nit bind la ko surtout ñi nga xam sax jànguñu man ñu si am seen jàng sori boobu yenn message yi mën nañ ko wax nii bind leen ko xam na saa bu ñu ne buñ la contacter rek WhatsApp da leen di envoyé ci saa si tontu leen donc la ñu waxoon fii rek mooy nekkaat fii rek waaw yaa xool ñoo koy envoyé ñoo xam ne dina jàpp ni ci yow soobee yàlla ba pare nga bës ci kaw sauvegarde mu sauvegarde daanaka lii boo ko defee moom sa message de kayit itam lañ ko fàtte leeral mooy message bi nga xam ne nit ki bu lay door a contacter message bi lañ koy envoyé bu la contacter pour la première fois dañ koy envoyé message bu toogee ak diir lu mel ni ñaari semaine contacté wu la bu la envoyé message rek ci saa si WhatsApp da koy tontu waaw bu koy tontu nag message bi la koy envoyé mooy message bii nii merci d'avoir contacté yaamoussa-solution dites-nous à quoi nous pouvons vous aider donc da koy considérer comme nit kuy door a ñëw bu koy da koy dalal remercier ko noonu la demee yow message boobu nag yaa koy bu la neexee aussi nga dindi ko da koy dalal jàmm waaw dalal jàmm yaa xool la neex daal nga bind ko ci dalal jàmm wala loo xool waaw noonu la rek bañ a compliqué dalal jàmm ak yooyu yëpp loo ko ci yaa xool loo xam daal jàpp nga ne moom ngay dalalee say client la nga daan faral wax ci sa boutique wala loo daan faral wax say client buñ lay doon ñëw ne suñu maa ngi lay ziar nangam sangam doo bëggoon ma dimbali la ci yaa xam noo ko bëggee rek mu dëppoog sa njaay rek nga WhatsApp mu da lay proposer rek ay message boo xam ne bind nañ ko pare yéen yaa xool li dëppoog sa liggéey nga def ko boo defee loolu lañ la doon wan di leen sant di leen gërëm ba beneen yoon xam naa sax xaar ñu xool amuñu message boo xam ne exemple mel noonu la waaw gis nga mi ngi nii test war nañ ko fii merci pour votre message nous ne sommes pas disponibles pour l'instant mais nous vous répondrons plus vite gis nga ñii la koy envoyé donc bu dee moom noonu la ci jël nous vous remercions de votre confiance nous serions heureux de continuer à travailler avec vous mu di nañ ci ñëwaat ci yeneen vidéo juste bul ko nit envoyé message ñii lay message bi ñëwee waaw kon ñu ngi leen sant di leen gërëm dañuy dig daja ci suñu prochaine vidéo